gaay ca des Cheikh Ibra Fall duy na boolam sotti boole ca des Cheikh Ibra Fall may na waayam may yu rëy ya ko sopp wan gaay koy nëbbu wan gaay koy sopp nëbbal xoli gaay ca des Cheikh Ibra Fall may na sañ-sañ bépp waaji ko sopp këpp na ay booli mbooti gaay ca des Cheikh Ibra Fall dem na dem yóbbaale gaay ko sopp Cheikh Ibra Fall may na man bàyyi gaay ca des Cheikh Ibra Fall man géwél bi al aminu sa jaam defal ma mag kuy murit loolu defal ña ca des Cheikh Ibra Fall foo jógee jamaal bi fekk sa kaw jamaal sa gaay ko yor jamaal ja gaay ca des Cheikh Ibra Fall yaa lewet yaa sell ñëpp nga may yaa ko ñu tàmbal ci biir ngëm génn gaay ca des Cheikh Ibra Fall ni nga mel Bamba ko def ko la bañ Cheikh Bamba lay noonu ëllëg jëm na kër ga ca des Cheikh Ibra Fall daa ko til wayal taw aw ko la sopp di wan sa taar ñii di wan sa ñàng gaay ca des Cheikh Ibra Fall jógatil bàkkul ma topp la man di tëgg kay di bàkk kay bëgg ñii tey noonu gaay ca des Cheikh Ibra Fall jógatil bàkkul ma topp la man di tëgg kay bëgg ñii tey noonu gaay ca des Cheikh Ibra Fall ndam yi ak ndimbali dal na la wet ku nekk tey wal sa ñoñ di teggi gaay ca des Cheikh Ibra Fall ñi nga aw mooy yoon yi waaju fi aw nga jëg gërëm ku ko mooy nar naa da jege ca des Cheikh Ibra Fall maa ngi raat sa jëm gi tee ma rotal sa doom ma mos gën a xir tey moytu gaay ca des Cheikh Ibra Fall maa ngi wàccee wax ji fii ba beneen yoon del si may kañ la tey dëddu ci gaay ca des Cheikh Ibra Fall maa ngi wàccee wax ji fii ba beneen yoon del si may kañ la tey dëddu gàcce ca gaay ca des bismillahi rahmani rahim barke borom Tuubaa lamin jógal bay sawar wayal situl jaara aminu situl amin ne leen ma sëñ baara lamin jógal bay sawar wayal situl jaara aminu situl amin ne leen ma sëñ baara borom jalal ak jamal kamal ga wër ko fa ne ngay nañ jaloor buuru Allah moo di sëñ baara ka may ca Tuuba te kon tànkam te jant ba tax naa jul keroog jooja waay moom moo di sëñ baara te ñeeru Aminatu mooy bàkk moo ngi bëgg di nañ koy mbëkke dee war si sëñ baara sañ na Seex Bamba fab di xëj ko moo ko mu jur sopp na borom est-ce que Serigne Bara Serigne Bara mbàkkul géwél bi topp lay kañ a kañ dangaa wayat ndam yi kenn xamul ne Serigne Bara da dégg wut yaa ko am yaay may sa waaju la sopp ba tey yokkal ñu yow Sidil Amin Bara te wóolu moo la defal ak wóolu bi fa ñu jëm mootum la xam mootum waxam laata xam yaa am ko Serigne Bara sañ mun na ñoomi wa noorul noori daw utu yor sam sa sumoo si nga yaa ngi jolli Serigne Bara sa leera daj ben ko daj ben yëpp yaa bari may te mooy may moo la may tuddal Serigne Bara sa leera daj ben ko daj ben yëpp yaa bari may te moomi may moo la ma te moomi may moo la may mayam yi Serigne Bara yaa yaatu pal yow sa pal góor ñëpp xam ko bu wér te moomi pal moo la pal tuddal Serigne Bara yaa sañ sa sañ amul ko sañ ko biir ñi ñu xam te moomi sañ-sañ am sañal la Serigne Bara xam nga lu ngeen topp yow te jàpp loolu li nga xam te moomi xam-xamam man xamal la Serigne Bara yow ma nga kam fóore yow ci say bayit yi nga way ca law ma foosi ngay tuxale ak Bara demal nga góor ñëpp yow ci leer yu rëy yi nga yor ca bahru anwaar yi ngay tuxale anwaara jaaxal nga gaay yàlla yow ci yoon wu jub bi nga am sirul masoon ni nga aw ci géeji asraara jaaxal nga gaay yàlla yow ci yoon wu jub bi nga am sirul masoon ni nga naan ci géeji asraara bu si xikam yaa ngi wala sa dënn yu nguur yi nga yor faakam joxeel bi nga yor tër ñi ci sëñ Bara ak gëli góor yaa ca man defal nga ay bëri mën yokkal nga nit aw manam est-ce que Serigne Bara bind na ci jaww ji kenn gisul ku gis ku ko def ku dul sa jëf mu ji yow Moodu Lamin Bara te wax fas di daw rocci roo mas wa def ci jibaam te teewu koo daw di wéy kookaa di sëñ Bara wan fas di daw rocci roo mas wi def ci jibaam te teewu koo daw di wéy kookaa di sëñ Bara foo xam ne nii bu meree bur yàlla mer bu bégee bur yàlla bég bul ko laaj kookaa di sëñ Bara te sopp jànguli alquran ba muy tari ko ci seen saa jooja waaye nee leen ma mooy Bara koo xam ne nii ku mu bindal at ba moom bi ca dee sañ-sañ ba waaji ko sañ xam leen ne mooy Bara ci mul ko ak malakut lu sopp ko rek dana def te lu mu def kenn du wax ci kooka mooy Bara yaa malikal mulki lii wa santa doona jawan fil mulki wal malakut mun maa di sëñ Bara sëñ Bara kuy wax ci say mbir ëg déwén du matal naa yëpp ci fii wax lu néew ci Sidi Muxtaara ku tagg baay war a bàkkal doom jakon ma defal ay woyu néew Sidi Seex ba Sidi Muxtaara batinu baay bala yor xam-xam ba moo ko amee waa géew bi dal leen seenu Sidi Muxtaara moo man xalifatu sëñ bu mag bi def na lu rëy te man xalifatu waay juróom ba sëñ Bara ni waxtu rëy loolu jëm bari ko dem dafa fees ñu yëpp yow fees nga dellu Sidi Muxtaara boole nga xeetu yonent ci wenn say yi juboo boole murid yi defar waa kër Serigne Bara jaloore ginnaaw borom sa jëm yi gis na bu wér bégal nga sëñ Bamba yow bégal Serigne Bara jaloore ginnaaw borom sa jëm yi gis na bu wér bégal nga Seex Bamba yow bégal Serigne Bara dolli nga sooroor juróom-ñaar yaa ngi sappe taxaw yeesal nga dëkk bi yeesal kër Serigne Bara yeesal nga pas-pas yi may kattan ñu soobu wér la nëpp woon yaa ko ko feeñal ci sëñ Bara
yàlla na Cheikh Bamba may ci jëf yu rëy yi nga jëf yàggal bi Cheikh Moustapha Khalifa sëñ Bara lim naa ci toolu Serigne Touba bi yàlla matal itam li mu naan ci tool yi sëñ Bara Lamine tëjal da nga ñaan Cheikh Mountakha gën a wér te yàgg lool barke Cheikh Modou Lamine Bara Cheikh Modou wér na xalifam làq fal na nga wér te yàgg lool barke Cheikh Modou Lamine Bara Serigne ba Alhaaji Mbàkke xaadimum ki fi gën na wér te yàgg fi barke mu waaja sëñ Bara moo gëm Serigne bi te jëppal boppam ak lu mu am Cheikh Bamba yàlla na ko fay ci barke sëñ Bara ngay dem nga sëñ góor yàlla na ay mbiram gën a jëm ci bépp wet barke Cheikh Modou Lamine Bara salli wa sallim ala al muxtaari bil umana wa bashiran nabi nasmay waaja sëñ Bara subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin